nga xam ne suuf yi dañu leen di namme ni park bu bekkoor di namme taw ba ko sëñ mat saxit gisee teg ca ida laqitahum aw kunta zairahum biyum nium faaraqat ka dahra aw zaaru ñooñu boo doxee ba dajeeg ñoom sax wala nga ziyaare leen bàkkaar tàggoo yow ba faw sëñ Fallu teg ca is bi ziyaarati talqaa kulla magrumatin wa yantafi bi liqaa'i al faqr wal aaru ndax ziyaare gi nga leen di ziyaare ci ngay dajeeg bépp teraanga dajeeg ngay dox ba dajeeg ñoom ci la ñàkk ak gàcce di tàggoog yow kon ma ne la jikko yooyu nga xam ne mooy li gën ci nit ki ba ci la ñuy gënantee bu yonent yi wéyee ci la jaam ñi di gënantee ma wax ne yonent yi sax suñu borom taggu leen lu dul ci jikko yooyu ma ne jikko yooyu nit ki dana ko matal ko booleeg jaamu yàlla ba xam yàlla ba waxtaane wan nañ ko bu demee ci bàmmeelam it di jaamu yàlla bu demee ci bàmmeelam nga xam ne jëf yépp dagg na du tee moom muy jaamu yàlla te ñaari rakka ñu nit julli ci bàmmeel maanaam ba mu dee bañ suul ko yàlla may ko mu mën a julli ñaari rakka yu julli nit mën na juddu ba àdduna tàmbalee di julli di sëlm ba saa di taxaw te doo am genn wàllaatu tuyaabay ñaari rakka yu julli ci bàmmeel kon ñi suñu borom jagleel loolu jagleel na leen yiw rëy rëy suñu borom nee na wa nada'u al-mawazina al-qista li yawm al-qiyamah kon ñetti sëriñ ñooñu ñoom ñëpp ku ci nekk contribué nga ci melal jaam bi melo woo xam ne wi ëllëg du ko fàtteeti ki ko jàngal ndax mooy njëlbéen gi muy cheikhu taalim bi waaye fa muy tàggoo moom soriwul ndax bu ko xamalee li ñu tere ak li ñu digal rek tàggoo na ak moom day daal di yem ak moom képp li ci def moom moo ko amee cheikhu tarbiya bi man waxtu bi waxtu bu leen neexee rek mu yemale ko ki nga xam ne nag mooy def tarbiya ak tasfiya ak tarqiya moo koy jox melo woowu nga xam ne dana dem bay mën a julli ci bàmmeelam melo woowu nit ki daf koy takkaayoo du ci xolam rek waaye ci ay cëram ak làmmiñam am na xoolin bu muy xoolee li mu gis ci àdduna lépp am na jëflante bu muy jëflante xeetu jëflante bu muy jëflanteeg nit ñi mu dëkkal ci àdduna yëpp am na xeetu doxin wu muy doxe am na xeetu waxin wu muy waxe am na xeetu lekkin wu muy lekke am na xeetu toogin wu muy tooge yooyu yëpp lu ci nekk l'islam daf ko cee yar ci zahir ak ci baatin ñi nga xam ne ñoom méngoo di joxe yarub l'islam ci baatin ñooy ahlu tarqiya ñooy ahlu tarbiya ñooñu ñooy àggale nit ki ba mu mel ne bu doonoon wurus ñu tëgg ko ba mu mel na mu gënee ñu couleur ko ba defar ko na mu war a mel ba nga xam ne takk rek a ci des mooy préparer ruu gi ak xol bi ba mu nekk réceptacle boo xam ne day mën a nangu dékku leerug yàlla moo tax boo seeta nañ ci qadaa il xaaji da nga gis ne sëñ bi def na tamhiid ci melo yooyu yëpp waaye tatbiq bi dëgg noo ko gisee ci ñi mu yaroon ba jox leen melo yi ñu amee xam-xam bi ñuy am te kenn du leen gis ba xam ko ci moom ci ñoom woyof gi ñuy woyof ba àgg ci weesu modestie ñëw ci humilité teey gi ñuy teey yaru gi ñuy yaru jub gi ñuy jub farlu gi ñuy farlu ci boole jaamu yàlla ak liggéey gis ngeen noonu ñuy wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne ñu ànd ak moom ñett ñooñu lañu ki boole liggéey ak jaamu yàlla di liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ki nga xam ne dafa jaamu te liggéeyalu ko ak ki ko liggéeyal te jaamul ak ki jaamul liggéeyul nga ñooñu ku ci nekk wax na la ki nga xam ne dana dugg àjjana te duñ ko xisaab ak ki nga xam ne daañu ko xisaab waaye dana dugg àjjana ak ki nga xam ne ci fen wala bu la nekk ak ki nga xam ne itam nekkul ci dara mu leer ne moom moo def tatbiqu melo yooyu yëpp nga xam ne ay leçon ci kanam bala noo conclure daan wane ne façon jàngaleen yu mu jàngalee moom boole bind ci këyit ak weneen façon jàngaleen bii ci ay waxam yii ci ay jëfam yii ci yeneen ni forme pédagogie yoo xam ne suñu borom daf ko may mu jëfe ko te benn jaam fekku ko ca te keneen jiitu ko ca itam mu wane ne jaam bi gën a texe ci jaam ni alaxira mooy ki gën a aju ci yàlla ki gën a sopp yàlla xol bi gën a sopp yàlla gën a aju ci yàlla ci mbiram gën a aju yàlla ci mbiram yépp ndax lépp loo bëgg ba bëgg ko ci sa xol mu dox sa digg yàlla ndax yàlla ni bëgg yàlla mënu la ànd ak bëgg dara ci xol ndax yàlla loo ko booleel mu bàyyi la ak loola le ni mu leere ne lenn ndox safara ak ndox mënuñu caa daje
naka noonu bëgg yàlla dëgg ak bëgg àdduna mënuñoo daje ba nu gis ñi nga xam ne dañu bëgg yàlla dëgg ba mu nekk seen passion ni ma waxoon ne bala ngay àgg ci fat da nga boole cawarte goo